yow yaay wax si Diop nag mais man laa la wax su ma jaaxaaroo nga ne Diop góor jigéen la yow Baye Mandiaye di nga ma taxaw wax bu saaga amul si média yow Baye Mandiaye dinaa la dagal saaga yi nday yoo xam ne ñoom nag ñi seen yaakaar nag mi ngi leen nax yéen nag barki xaadimul xadim yéen waa jaamu gën seen yaakaar ne ngeen di dóor booy mu daanu bu yow ngeen xool leneen seen gën nax na leen fii lépp la ñuy fat 6 mois laa ma 6 mois la xaw ma yow lambar topp kër jàmbur yi jógee ba fële man du ma wax ay Mbàkke man xam nga du ma wax man Mbàkke laa dëgg lambar ñëw kenn xamul looyu nduru kenn xamul malien nga kenn xamul ñanga nan la nekkee mbër ba kooku daa am dara yey leer sax amu ko moom déranger moomu te man lu ma wax daw ma si saala yaa ndeera man ceer man déranger maa ko wax te bu la sigil jàppee barki alxuraanu karim booy nga xam ne yow dawoo dara yow naa ko gi jariñ boo jóob lu bees tax lay indi nga dégg mu naan gu jariñ bu rek jat gi jar bu rek jat gi jar te jajaki jariñ lépp lu bees ñoo mun ñoo ëpp doole te même turi nee naa yàlla buy ñëw ba may gujal ko rakin digal gas wura jariñ cee wax la ñoom soose bu bëggee nii fecc musu bëgg tax lu nga xamul nag du sonn si fecc kii mais nag borom soobee lay parce que xamul tax loolu du ma sonn parce que xamul tax loolu borom Sénégal asalaamaaleykum ak àdduna asalaamaaleykum ñu suivre à travers Baol TV di nuyu kilifa diine kilifa aada yi di ñaanal gisal hôpitaux yi yal na yàlla fekk seen bopp di ñaanal caafeeti ginnaaw yal nañ caafeeti kanam di wax képp gën àdduna yal na yàlla yërëm te xaaral àjjana te dañuy toog ak ki nga xam ne mooy Thier kenn du leen ko présenté xàmmee ngeen ko bu baax a baax ñoo doon waxtaan ak moom si actualité lamb war waxtaan ak moom si Diop de waxtaan ak moom si yeneen ak yeneen ñu bàyyi ko nag mu nuyoo mbokk internet yi Thier nuyu nañu waaw boole maa lay bëggee di la ziyaare di la jox sa wàccu waay di la tiitaroo di la ndamoo xam nga yow borom jàmm nga quoi yow yaa ma gën a xam di bëgg gaay fi toog Pape Diagne Siteu xam nga moom tamit dafa am combat quoi kii boole ba bëgg kii nga taalal ma ko quoi moom combat barke Serigne Bamba Mbacké ku ñàkk ki ñaan la booy bi si victoire a jóge mais gisoo gaay mu ñëw feex ba jox ko combat yaa ma gën a xam waaw ak kii bu Diop de kii Béyde bu Diop de xam nga yaasa ngi sama capot bi waaw sama doom yaay ngi Modou ngi nii yaa ma gën a xam Assane Diaw waaw yaa ma gën a xam Ameth ngi nag kii moom yaa ma gën a xam quoi kii moom daa bokk si gars yi yaa ma gën a xam quoi Amel mi xam nga yaa ma gën a xam na suñu booy wàcc nag suñu benn booy boo xam daa gaañu quoi si véréb la def soog yàlla na ko yàlla yërëm te xaaral ko àjjana xam nga di ko jaale waa mbokk meeg yaa ma gën a xam suñu booy nekk si kose bi xam nga yàlla na yàlla taxaw xam nga ba ñëw teewaat fi seen mbokk booy Arafas ak booy ba Talfa xam nga ñaari booy nekk si yoon quoi barke Serigne Touba Mbacké yaa ma gën a xam quoi yu Diop de ngi borom soow bi kii borom fecc yi neexi kii nday jaay banda da ko war a seet si barke Serigne Baba Mbacké kii da ko war a seet si naya dama war a seet si parce que lu may banaya dafa doy waar boo moo tax ñu naan ko wuraki wura jarañ daya banaya dama war a seet si parce que fan yi lu may banaya dafa doy waar non li dafa doy waar li na mel ni makarona bu am bulet cum talent bi non parce que tamit boole naa xam benn affaire nag de parce que ñu maanaam daal ñu dañoo judd rek ñu aat dam ñu waaw moo tax ñu suñu feccu nag war nañu ko laaj gis nga ñu tëgg ñëwee da nga koy fecc parce que nee naa la xoolal nee naa la boole yow gars yi ngay gis ñuy déglu wane na Serigne Ba ñoo jën a dégg foofu toog yëmbal am na lépp sa yaram daa nangu waaw yow doogalu ma la wax yaram ku ma élastique day break bu na wuraki wure ba banancé na ko wure omelette bu am këccëb tous waa jàmm ngeen am ngeen problème de fecc bu bees lépp lu bees ñoo mun ñoo ëpp doole bak Serigne Bamba waa jàmm ngeen ñoo dàq fecc lépp lu bees naa ko gi jariñ boo jóob lu bees tax lay indi nga dégg mu naan gu jariñ wuraki jat gi jar wuraki jat gi jar te jajaki jariñ lépp lu bees ñoo mun ñoo ëpp doole boole nee naa lu bees tax lu doy waar waaw di sant waa Yëmbal nag di sant ñëpp di bëgg ñëpp maa ngi sant na sa benn grand bu ñu naan Ibou may séeri inu tey dama maa woo ba këram may ma xaas bëri may ma ay tubay ay yére may ma waaw maa ngi sant baax Ibou yow jàmbaar si yow Ibou maa ngi sant di ko bëggee mais waa jàmm gën ne bu fekkee côté am yaa mi bëri waa Yëmbal duñ ci am dara nee naa la waa jàmm gën ñoo xam ne waa Yëmbal ñoo leen dàq fecc ma sama bëri rek war na Serigne Ba ñoo xaju si ñoom maa leen dàq fecc ñoo ñëpp A ba Z bak Serigne Ba te incha allah lamb ja dañ indi lu bees tax lu doy waar te dinañ fekk lu neex boo jóg nee naa la même waaw loo xool loolu du dara loo ay fecc yambara boobu kay wër na nee naa loolu fecc yambara xoolal ñu dañuy naaw di prier di fecc
ay fecc boobu loolu du fecc la fecc yambar la bak Serigne Bam te incha allah lamb ji nañ fecc lu neex tous lu neex Boy Diop jàpp Liss duma ko daan ko parce que ñoo loolu lañu bañ a dégg te fara fos day am nee naa la nañ ko duma daan te nañ tous lu neex fecc lu neex waaw nañ ñëpp xaar tout maa ngi dégg ay woy ba gars yi ne si mu ngi commencé dugal Liss Ndiago si ruq waaw non loolu du benn problème bu yow jàmm nga yëpp nañ ko ëmb mais Diop doo tax incha allah rabi mi ngi si rukkam ay mbokkam nañ ko ëmb indi ko bak Serigne Bam lu ma la waxee boole bi yow nga bind ko téere nañ tuus fecc lu neex Boy Diop na duma Liss Ndiago jàpp ko duma ko daan ko waaw ñoom nañ neef di wax ay ñoom Baye Mandiaye ñoom Drange ñoom nañ neef di wax di tëdd di wax maa ngi dégg Drange benn émission ma ne ay Boy Diop góojier yaay góojier mag bi bak Serigne Bam ñoom ñaar suñu wéetee yaa Diop do soo leen wéetee nga waaye mu duma la daan la bak Serigne Bamba nga naan ay góojier waaw yow ay Drange ñoom daa war a tëj laa ma ñoom mën a ay Boy Diop góojier nga ah yow sigil ba la jàppee mu jeex nga xam ne sigil waaw yow dimbali ñu ay yow kii xamul boppam. nee naa la kii dafa xamul boppam champion bu toll comme Boy Diop mu nag ay góor jigéen la parce que xam nga mënuñoo déranger nongoloo nee na nit feebarul ba nga xool bon moo feebar tey daa feebar soxla lay dagg waaw. boole. doguma la rey mais yàlla bu yàlla dog déranger moom mënuñu déranger xam nga barki Seydina Mouhamed bu fekkee mën nañu déranger yàlla bu ñu xam nga yëmbal gis nañ lu ne doppen tànk fi la dëkkoon doppen tànk xam nga ko daa nga ko déggee est-ce que doppen tànk fii la ne woon yëpp fii yëmbal jaas seg alma xam nga ko jaas xam nga ko fii essence yëmbal la nekk ko kanam mu ñàng rek si moom la fekk baax Amadou Bëjëk xam nga ko Amadou Bëjëk xam nga Amadou Bëjëk man kay xaw ma ñooñu ñu ñàng ñooy ngay xaw ma kon déranger mënuñu déranger xam nga mënuñu déranger moom barki démb Ndiaye gisul ko booy def fii stade Pikine rek mooy seen problème loolu du si dara problème xam nga baal ba sigil jàpp ko booy boobu sigil est-ce que mën naa daan sigil gi waxee da nga koy xool di ko naatal Diop de borom sooy ba muy lekk ba muy déparé loolu déparé barki Xaadimul Xaadim buñ bëggee ñoom ñu woote ñoom luñ teg si xaalis moo sigil bi kese ñu teg ko mais yéen xam nga mi ngi génn si live di wax naan dama lay jàpp daal la ak sa papa boobu xaw ma li woog li dangay maral xaw ma la wala moom na bàyyi yooyu muy wax moom déranger moom bu ñu taxawee wax dinañ wax loo xam ne moom dootu xaj jaamu gën boobu daa am loo leen ko xamal loo xam ne gën a xam barki Seexul Xadim moom si boppam moom déranger moom dafa war a yaru réglé te Diop de du moroomam ba muy jàpp Diop de di li woog lii li njaago champion la duñ ko wax duñ àndu reex bañ ko wax góor jigéen na xamul daal góor jigéen du jaayanteli waa gàlle moom gis nga ñàkk jom mënul weesu ñàkk jom laa la wax mënul weesu nga lambar jógee sa kër baay njëkk dem gàlle ban Babel waa déglu la utee xaalis boo di raara baar nga daa liggéey si baar li la lay utee xaalis lan lay utee xaalis fa la liggéey moo tax mu jóge Mbacke ñëw fii Mbacke duñ fa wax lu ñaaw na xam nga ñun Touba lañ dëkk dañ fa am ay mbokk am fa ay yaay am fa ay papa yaa ma dégg ñun mënuñu wax foofu li wóoli moom na bàyyi yooyu moom sey daana la moom lu ñu xam jàmm gën foofu maîtriser ko moom xam nga moom déranger moom na bàyyi muy wax di jaay barki Seydina Muhammad day yàq ko dara kooku naa fekk mënu weesu kër jàmbur day lambar fu ne nga dem fa lii ak lii yaa ma dégg kooku nekk géej waaye moom wajeg boobu noonu xaw ma daa ndoxum sidi kooku moom bu yow xaw ma bàyyi ma defal nang rek xaw ma bàyyi ma njaay xaw ma moom muy wajeg waa déglu rek waa defal nang muy wajeg boobu moom na dem di jënd sëy mboom noonu nga nekk sa gàlle mënoo jubóog sa waa gàlle ma defal nang barki Seydina moom sa soma la nga nekk si média yi di wajeg sa ndoxum sidi boobu noonu yow Aliou Fatfat moom nga daan daa feebar nga jàpp ko daan ko loolu garaawul wërsëg la dafal naa yow ñàkk jom mënul wees sax ba nga dalee bëre ba léegi nga bëgg a topp si benn diw naan góor jigéen laak yow yaag Diop boo leen taxawoon yéen dafal naa ko rek nga jega moom sama traitoire yow Baye Ma Ndiaye bu yeba nga rafet fekk ma gis na benn jour nga sol sa kilote sa boobu ndoxum si di boobu noonu lu xoolal maa ngi xaar ba nga génn wax Diop benn média nga xool yow Baye Ma Ndiaye barki Xaadimul Xaadim dinaa la wax lu gën a ñaaw loo xam ne laa la wax lu ma la xamal yow ni pat ak moom toog defal naa nga rek yow kii Seyna yow boole na bàyyi yooyu muy def kii jàmbaar la yaa may dégg Diop dafa rampe nekk xale bu ndaw ñu yar ko ànd ak moom bapat fu ne yaa may dégg yow yaay wax si Diop nag mais man laa la wax su ma jaaxaaroo nga ne Diop góor jigéen la yow Baye Ma Ndiaye di nga ma taxaw wax lu xam bu saaga amul si média yow Baye Ma Ndiaye dinaa la dagal saaga yi nday yoo xam ne yoo xam ne nga bàyyi sa yi ngay def dama nga lijjanti sa famille gàlla yow géej waay bi nga nekk sax kenn nawloo wala fa amul kenn. non man dafa emprunté moom. mooy kan. géej waay am fa dara. barki Diop tuuti force dafa am moo la ko nag fu digg ñànk tàng baxtaat xam nga baxtaat fu tax ñu naan géej waay fu tax ñu naan Diop papa ma ngi foofu maama ma ngi foofu ëppale ko fa dara xam la mooy zalo si Baye Ma Ndiaye moom wax la ko. Diop bu amee combat nii lay jaar yoonu ndoxu Kora bi xam nga fi laa tuddee yoonu États-Unis yoon bi xam nga yoon bi dafa garaaw. moo tax gars yi di nga xañ léegi dafa lànk rek. moo tax kay. mais loolu ñoo ngi leen tëbali.
ku bëre mbapat ba arène bu la sànnee xeer loolu garaawul Baye Mandiaye bi ngay waay moom doo nga fay génn siisu yaa may dégg moom ba mu dalee bëre ba léegi ñàkk jom mënul weesu yaa may dégg ba nga dalee bëre ba léegi moom ñaar ñu bëre yëpp Diop da leen jàpp daal leen si lu gaaw dafa laaga rek ban mbooloo lan yow saret sax mënu ko yóbbu stade Karamba saret mais Baye Mandiaye daa amul droit far moo xam mais bu mu topp kii booy bi naan ko ay góor jigéen moom moo mën a jur kii doo dem li jënd sa kër lu fa xew moom na bàyyi bu taxee bu ñu barki Seydina moo xam ne maa ngi média yoo xam ne moom Baye Mandiaye yoo xam lu ma ko xamal moom maanaam si privé am na ginnaar wax ni góor jigéen ne du la wax ku ko wax si Diop bu dee ndey yow maa ngi ngejj ga dindi xam na fa foofu ngejj ga dindi xam nga nii lef géej waaye lay def ni ñëw foofu na fa ñëw barki xaadimul xadim Baye Mandiaye ñëw fa lu ngay wax xam nga da ngaa ndoxum sidi moo tax mënoo am yaram mënoo lii dama nga lijjanti sa bopp moo gën nga bàyyi booy bi topp ko booy bi déggal wax bëri ko si mbaral la buux mu dem buuxul mu dem yaa may dégg ñun fii am nañ lépp manqué wuñu dara déranger moom xamu Seydou mënu weesu yow gis nga yow ay mag bu ñu nekkee jaamu gën foofu yaa war a defar moom warul yàq moom bu taxee naa ay bib mooy papa yi sekk ak ay sida yooyu afi Seydou la moom na bàyyi yooyu nekk nit daf bopp bi diine te bàyyi daf day jaxase yow tapet mënu weesu Seydou TikTok bi yow moom bu téye micro mun na lekk micro bi yaag booy bi ngeen taxaw booy bu ndaw koo xam mun nga ko sax jur mu taxaw yow wax la loola saf xaw ma da ngaa toppaloo liis xaw ma loo toppandoo lii ak lii ñàkk jom yow da ngaa sëy góor bu toll ni yow lambar topp kër jàmbur yi jógee ba fële man du ma wax ay Mbàkke man xam nga du ma wax man Mbàkke laa dëgg lambar ñëw kenn xamul looyu nduru kenn xamul malien nga kenn xamul ñanga nan la nekkee mbër ba kooku daa am dara yey leer sax amu ko moom déranger moomu te man lu ma wax daw ma si saala yaa ndeera man ceer man déranger maa ko wax te bu la sigil jàppee barki Alxuraanu Karim booy nga xam ne yow dawoo dara yow déranger yow ngay wala yaan di tëb kër jàmm di taxawaat di lambar buñ taxawee di wax lii ak lii nu mu ëppee sigil ko mën aller retour sama territoire ngejj ga nañ fa arrêté foofu moom bu fa ñoom bu yow sax ñu bañ a solo seen bopp jàmbagat boo bëggee dëgg xam nga ñaata jàmbaar am bu fa dëgg boo fa génne sida xam nga kan nga fay génne su lay génne numéro 2 boo la fa génne ak sida mënutoo fa génne keneen yaa may dégg ñooñu nga fay mën a génne nga xam ne jàmbagat am na ay jàmbaar booy su lay génne numéro 2 ak sida à part ça loolu laa la wax keneen ko fa nekk sa mbaxal puuj paaj la yaa xa day si digg ñànkatang loolu yow la sa concerné yaa dégg nga lu ma la wax mais dara na bàyyi yu muy def seytaane la Seck moom ngay minimiser di ko wax Seck lu baax la Seck barki Seydina musu jàmm nga sax bu la bëree musu jàmm nga lay faral Abou Seck moomu noonu muy wax naan ay léew Seck jàmm gën drapeau la fa moo war a gars yi jël ko taf ko foofu fii boo fi defu dara gars yi du la taf moom na xaar na nangu ñu taf ko moom ndax dëkk day lambar ko di jàmbur moom tafuñu ko mooy wër di yàq der di jaay moom na jéem a jubale ñaar ñooñu moo gën muy du bi la ñoom nag seen yaakaar rek mi leen ndax yéen nag barki xaadimul xadim yéen waa jàmm gën seen yaakaar rek nee ngeen di dóor booy mu daanu bu yow ngeen xool leneen seen gën nax na leen fii lépp la ñuy fat 6 mois lamb ji 6 mois la xaw ma dañuy lamb ñun. boo leen toogee boole billaay la waral li njaago bu dóoree Diop de mu këpp. mais xanaa xoolal gars yi nee naa nañ ma woowee mbow. mais xanaa mënu koo def na. waaw yow boole teg maa bàyyi boo jëlee li muy bëre booy duñ ko bëree. waaw lu olof ñaanal biir yooyu ci li muy bëre booy duñ ko bëree ci biir nelaw sax day bëree. waaw gisoo njool mi xanaa boole. bak Serigne Bamba non dafa mën a bëree. mais combat bi yéen fu mu toll nii yéen waa Yemba foo leen teg combat. barke Alaaji Fallou Mbak billaay waay ban musique dem entraînement jug faja entraîné lekk ba suur tëdd nelaw am doole pire ñu naan ay doom mais saa dafa naan doom am ay maam. man de billaay oh non xoo ko maam bi wax damaa tiisa ba mu rombee bii daw. ngay gaañ mel ni gaañ ab waaw mi mel ni coro xola coro taalibir bi amoon fii am gaal yu ñu doon wéy ñu naan ko ay ceel lu ñu ko doon wéyal sax am lu ñu ko doon wéyal diggante bi waaw ay liis jaago boorom taat bu rëy bi ay liis boorom taat bu rëy bi ay liis boorom taat bu rëy waaw nga am ay nit waaw mais yow xanaa bëgg Babel génn. Babel nga bëgg nee naa Babel bu génne mu duma ko moom la laa yàqamti na wax rek mu duma ko. Babel soo ne mu duma la yow la laay soxla fi mu ne nii. rek nga ubbi sa jëmee rek. bakki Serigne Bamba suñu bëree ma duma ba war ko. maa la mën maa la ëpp doole yow man na nga jënd rek sa jëm bu tooy woowu. waaw ci daal man Babel xaw ma ne maanaam damaa jàmm bu yeewoo. xam nga ni lekk mu dindéek yaakaar naa lii lay naax ruy fu mu toll jënd day tooy xep. soo yow soo rek ma duma la Babel yow.
aar rek ma duma la nee naa la ko ay ruy lay naan gisoo jéem nu mel mais bàyyi lu ñeexu ñebe bu taxaw na c'est ci xam lu muy wax mbéb di sonn ñi moom la laay loolu daa fekk mu soog a yeewu nee nga yooyu ay dofu liis moom ay dofu Boy Diop borom soow mi yaay dofu liis maa ay dofu Diop de borom soow bi maa yow ñu jaamaar mu duma la liis njaago jaamaaro Diop de dima ko mi 2-0 loo moo tudd 1 2 3 4 6 9 10 bol yaa may dégg nee naa ko Babel maa yow ñu jaamaaroo mu duma la tit nga ba naan bàmmeel di nee naa Liss Ndiago Diop de ñu jàkkaaroo Diop de duma ko moom la laa xam ne mu wax Babel aar rek mu duma la yaa ngi xaar VAR ba waaw yow ban VAR ma ku ma yow VAR ma kenn du ma yow waaye kenn du ma yow VAR kenn du ma yow VAR parce que lu ma mel maa ab don la ba Serigne Bamba damay nelaw sax di bëree. daa jàpp ngeen guddi yi bu leen ñoo mun boole lu xam lu ngay bañ a dégg ñoo mun ñoo ëpp doole ñoo jël a féete xale. ak benn samb yow mu nekk Liss Ndiago nga xool ko naan ko Liss ñoo mun ñoo ëpp doole ñoo jël a féete xale loo ngay bañ a dégg nee naa lamb ji sa waay bu la jaree fukk ñu jar nañ ñaar fukk bak Serigne Bamba ñool bu jugee ba yow. nee daa juumoon de. non nee naa juumaat. boole nee naa njool bu xëppoo soob rek ba daagu. di leen xale juumaat de. yow boole Liss da ngaa am yow Liss yow nañu waxtaan dëgg quoi Liss. ah ba xam gars yi waaw doom yaay Papa Dieng nam naa le wax ma loolu Liss da ngaa gis benn vidéo boo xam ne mu bëri mbapat nii Liss dañu waxtaan dëgg. bëri mbapat. waaw ah gisagu ma mais nee rampe na de daan na fu ne. kan la daan fu ne fan. ah xaw ma mais gars yi nee bëri na fu ne. fan la. te jàmm gën ak fépp. Baye boole Liss gi dañoo bokk loo xam mënuñu ko séddoo moom boo yow mu xam ko moom si boppam moom Liss. muy la si lépp ma wax la ko nag wax laa la wax. bokk loolu mënu séddoo. waaw. barki xaadimul xadim xam nga doo. Njaago wala lan. si Njaago si lépp. Serigne. mu bëri Serigne waaw yow Liss nañ bokk moom ay Serigne yow. booy Diop nekkul mbëru ebetayen mbër bi dem diraake yi wër la nga taxaw di lëmbal kii nekkul mbër yooyu kii mbër kaamil la kii créé wuñu ko sax pour muy benn nag yu ama dafa ëppal nga lii du fecc du tànn biir émission la yu lii émission la du tànn biir da ngay def nak ànd ak dal loolu xam nañ ko mais da ngay def ngay dégg rabax dara gën jar rabax gën jar ñoo mun ñoo ëpp doon ñoo jël fexe gars yi bu la ñuy yëngal waa jàmm gën bu la ñuy yëngal ñaako bu la ñu yëngal waa guran bu la ñu yëngal waa ku jaañ tous amoon da nga yëmbal yaa tuut xam nga moo gën a métti moo gën a métti ba pare yëmbal am na ñoo xam waxaguñ de xam nga da waxaguñ jàpp am na ñoo xam ne aduna du neex ne bañ wax booy bi lu bon xam nga mi ngi ne xam nga yow Diop xam nga ne man mooy man sama rakk la maa xam nga Diop booy bu ndaw la booy fi booy xool morom booy ndaw yi la judduwul xale bu ndaw la mais yaa may dégg mais boo nekkee si koñ nga ñëw def loo xam ne am na ñoo xam fa lañ nekk defuñu ko yow nga rampe def ko kooku dañ ko war a jàppale yaa ma dégg ñun foofu lañ toll si moom maanaam xooluñu amam xooluñu li woon moom yàlla gën a yokk te yëmbal lay représenté waaw man Diop man ma am problème 2 ans ma nekk gàllem nekk fa ceene du ndox du dara man ceene fa nekk fa ñu koy dund normal kon sama rakk la su ma waxee si moom maa war a wax si moom kon nag yenn gars yi wax nekk si rukk yi si ala yaay wax dafa nak nag di cambar di wax seen waxu seytaane yooyu wax yoo xam ne day mën a dem côté mbëbës boobu noonu dañ ko lem ba mu doon toog si kii sama rakk la kii bañ a ànd nekkul làmb are nag ay yooyu noonu Diop mi ñoo ko def lu mu nekk si moom ñun ñoo ko def barki xaadimul xadim ñu war a wax waxuñu Diop mi ba ñuy ànd di dem waa jàmm ñu ngi lay seet ko day seeraas gi de seeraas moom fa ay seek koccal ay Amet Diagne ay Pa Modou dama nam ma dara seeraas Pa Modou man dama seeraas man déggal wax man daw ma bët commentaire ne buñ la gisee nga barke xaadimul xadim laa la waatal billahi wallahi taala man ceer laa la waatal fu ma bëgg dugg dama fay dugg te déggal wax jàmm rek laay am na xamu da man ñàkkuma fayda man damay rayande ba gis ñu nii suñu ndawaay bi nii la ñun gars dañoo dem fu ne rek barki xaadimul xadim tàppatu ñu dara gars yi fii Ndakaaru la fii nappale ka fi am gars yi fii dañuy toog nga tiimale micro ñuy nappale fii ku nekk bu la neex mën nga nekk sa ruku wax loola saf yomb na trop de yomb loola jafe mais kii borom soo bi ngay gis
mu wàcc arène nationale waaw xobu soo bi sottee ko soo bi takku beere yi wéy ko njaq bi bu yu fecc fooy balaa yi jóg góose tëgg ay waay père léegi mooy bàyyi maa ñi koy jooyta noppeeguñ ba dox boole nga xam ne barki Serigne Baba lamb kii moo ko moom biir yëmbal la dëkk keneen moomu ko lamb dañ fi am ay grand Babacar Diallo ñooñu ay ndaanaan Babacar Diallo ànd nag Tafa Gueye xaw ma 18 ans Babacar Diallo mel na ko fii am ay ndaanaan luñ nekk Malo Sera moo ko def ak Diop bu mag ak Mamar Tall ñun fii buñ bëggul lamb ñu wàcc lamb buñ yàqal loolu dina wekkee ko xam nga dañu wekkee da nga laal foo xam waroo ko laal na xam nga man boo duggee si lamb damay wax loo xam ne xam nga man boole ma la bëgg laa ma la bëgg yow da nga ñàkk ki ñaan yow ku baax nga Thiel même turi Thiel même turi nee naa yàlla bu ñëw ba may gujalu guja ca ko rakin digal gas wura jeng Thiel wax la ñoom soose bu bëggee nii fecc musu bëgg tax lu nga xamul nag du sonn su fecc kii mais nag borom soo rek borom soo rek parce que xamul tax loolu du ma sonn parce que xamul tax loolu borom soobe lay àndal mu la yóbbu dindi du ma yóbbu nit ñi mais entraîné di feccaale parce que Serigne Bamba boole nee naa la arène nationale yu ama bu jóob de taxaw si wet gi rek ceer taxaw si wet gi rek ba sol cargo gi ba sol tubay caaya bi rek laa ilaha illallah boobu na mel ne macaron bu am jazz magasin ba wu ma waaw di nuyu wàll à passage jazz borom magasin jàmbaar biir jàmbaar yi lu ma defal na ma ko di sant Papa Kara sama xarit borom PTSL lu mu jaayul baaxul waaw di sant Abdou tamit ndeysaan sama waa ji di sant waa Manko yëpp gars yi nee naa leen nañ ñu xaar arène nationale waa ñun li jaax parce que nee naa ñoom li jaax mënuñoo jaaxal ceer ñun li jaax mënuñoo jaaxal ceer ah nee naa la li njaaxo bu daanee boo jóob nañ ma wooyee mbow bu daanee jóob de nañ ma wooyee mbow ay boo rombee koñ gànnaaw la su ma rombee nañ ma yu ama mbow nañ ma wooyee mbow mbow bëre ba ko waaw yow xanaa dégg la ma la wax njol ba ka lax soo mu jeex boole Diop boole barki xaadimul xaadim du fooyee lamb du fooyee lamb de moom booy mbër bu si yaakaar laa la wax booy dafal nank rek ñun la ay njaago leen dëkkal xam nga amul yaakaar si njaago mooy lan mooy sa yàlla lu mu jur mu dee benn booy la tesi bu tuddee ko amul yaakaar fii la dëkk bi gën soo ko amul yaakaar a tudd yaayam lu mu jur mu dee gis nañ fi ay pond moom mooy lan moom pond si njaago am na ko tudd pond mais émission yu ma la wax soose bu ëppal si yëpp laa ko gisee barke Serigne Bamba Mbacke dégg nga boole yàlla sa jàmm yàgg xam nga yëmbal moom barke Serigne Bamba Mbacke Diop de moom mention spéciale ñëpp ko bëgg fii ndax xam nga dafay ñëw def loo xam ne kenn defu ko ay gara ñoo xam daaw ay ñii daaw ñu dund ay lamb xam nga Siteu bu 205 am na combat xam nga na si gars yi xam nga ba lu wes fii daa am wes fii booy fi ay microbe lañ de xam nga lii microbe est-ce que microbe xam nga ko microbe mooy saltel maanaam ñoo xam ne dañuy saltel loolay microbe fobalage ñu ngi fee si kaw fobalage yaa ngi fee si kaw lu leer daa la wax fii am waay yow fii yëmbal ila tout am na fi fii amul lépp la am yaa bu ñoru sax am na fi balaa ñoo tàggatoo def instant dañuy wax actualité fu mu toll ndax waxtaan nañ ci Diop de yëpp actualité fu mu toll nii bébé Elton la waaw bébé Elton moom yàlla ko yàlla dimbali quoi xam nga taxaw ko gars yi jàppale ko xam nga ku ñàkk ki ñaan la quoi xam nga yaa ma gën a xam quoi bébé Elton xam nga yàlla taxaw ko ba ñëwaat si ay mboqam xam nga wér yaa ma gën a xam ak ñeneen ñu fa fekk bilaahi interview bu mujjee def nii si kii Fadam mu def interview bay jooy di wax si feebaram bi waaw loolu dafa métti tamit xam nga gars yi tamit ñoo si war a jàpp moom waa Parcelles tamit ñoom tamit kenn nga war leen si gën a lii tamit waa Parcelles tamit xam nga waa Parcelles tamit ñoom bébé Elton daa bàyyi gi waaye tamit dem foofu noonu ñoom tamit ñoo si war a mën a jàpp tamit gën see sonn tamit ndax moom gisoo tam nañ ko dëmb ndax coloré ndax moom gisoo day bàyyi lépp si affaire face ñoom waa Parcelles ñoo si war a mën a jàpp mun loo yow surtout yow yaa war a njëkk a ñëw jàppale ko ba lii waaw day def suuf noonu moom dafa am sutura moom yaa ma gën a xam moom borom sutura la quoi yaa ma xam nga man mënu ma wax si moom quoi mun loo moom noonu bilaahi noonu sax mbër ban mbër waaw man Diop de laay man mun loo ba mi bëri si da man gala Diop bii lañ ko seraane moom baqoo gars yi ambiance Siteu ma xool leen lu garaaw na ana dob Siteu dafa bëri Malo Seras man sama papa la man Malo Seras ko ku ko laal ma lu leer laa la wax Siteu dafa bëri Malo daan ko booy benn bara éviter ko mu ñëw fi
xoolal geste boobu nu mu naajee. non Siteu moom Siteu am na booy yoo xam daal ay lamam dañu fay ñëw ma Siteu am na ñoo xam samay gaañ lañ du ma tudd ñooñu ñoo Siteu ñoo foofu ñoo defaloo lépp ñooñu samay gaañ lañ Siteu man àdduna neex a neex ba ma toog ak nit mu si wax moom kaddu bu lii waxee ma ngir maanaam dara Liss Ndiago la ñu bëreeg ñun Liss Ndiago mooy bëreeg Diop 2 te ñun xaalis lañu wax yaa may dégg te booyee noonu lu ñuy daw ñoo leen ko ëppale fuuf ay seytaane ay rambaaj fii la buujoo dañ ko lem ba mu doon toog si yaa ma dégg booy Laurent moom di wax kooku gis nga kooku boobu noonu moom booy Laurent moom kooku Laurent moom xam la moo waral moom si problème moom Laurent xam la mooy problème moom day mat ëf yaa ma dégg ñàkk jom mënu wees moom ba muy bëre tarbixa si ma looloon fooyee pour nu muy bëre Laurent ban si man Moustapha Gueye tarbixa Tafa Gueye 2 barke Seera Fall si yow mi doon fooyee léegi yow nga taxaw di wax waxu seytaane naan ay Baba Jaxal yëmbal la dëkk wooy ma Baba Jaxal loolu moo xam wax mu loo ko defar di ko mu loo ko yàq di ko defar da ngay déglu ay jégg naak loolu see ba yam yaa may dégg moom Laurent na bàyyi bi la Baba Jaxal biir yëmbal la dëkk teer bi moo lii seen kër Baba Jaxal moomu ba pare Baba Jaxal dañoo bokk sëriñ borom daaru loolu kenn mënu si dara Baba Jaxal day ñëw fii yaa may dégg ñoom war a ñëw Baba Jaxal na ñàkk jom naan day deman lii Baba Jaxal Fallou Rakk Diop de laaj ko barke Seydina maa moom njëkk a toog jour opération kii bi nu mu tudd sigil xaw ma man xam nga booy boobu dëkk foofu noonu ba dem ba di jëlee mbalax yooyu noonu xam nga calki xaw ma ba dem barakis yooyu wi ma yaa may dégg est-ce que dégg mu la wax day ñaaw di dem xam nga man day ñaaw di dem ñoom nawloo ñu ñun moo tax te ñoom seen garaay yu nawloo ñoom seen garaay yu nawloo ah ñun dañ leen a nawloo ñoom te ñu ngi biir jàmm gën lem ba mu ron toog si xam nga dama ko wax Liss la Liss dawul dara am na jàmm gën ñoo xam ñoo ko gën a rampe ñoo ko gën a daw te du ay mbër moom yàlla dafa may loo xam may ko kenn moom daa war a téye Liss daanu fi mbër dafa waxee Siteu Liss ngay topp moo si topp jàmm gën yàlla ko may Siteu dafa gore Siteu bu ko neexoon day gurante ak moom mbagg nii foo taxaw mu taxaw fa mais da ngaa xajal jël lépp bàyyi kaak léegi ngay dem ñibbi jëngwaare kon kooku xanaa moo gore mais am na yoo xam ne da ngay defar mu naay xam nga man seen diggante ñooy bëgguma see dugg di sa wax bu ñaaw ndax man biir jàmm gën barki Xaadimul Xaadim gars yi Siteu dama fa am ñoo xam ne samay nit lañ mais soo si waxee rek mën nañ jàpp ne lii ak lii Abou Ndiassé nit ku baax nga moo la ko moom maa la ñooy mënuñu nekk mbër Abou Ndiassé kooku moo la ko barki Xaadimul Xaadim mais am na ñoo xam ne laasul moom Laurent moom di wax naan Baba Jaxal moom noonu laa la wax Alioune Sèye Junior taxoon muy wax Alioune Sèye Junior man Alioune Sèye Junior ni Papa Ji nel moom la bëggoon mu jël ko moo tax muy wax waaw moom nan la ko Papa Ji di jëlee neen loo tax mu wax ci kii la fi daal kooku nekk Dakar kooku noonu ci kër Thiadio am na fay adversaire de mook Siteu mbi làmb la bëri na fay adversaire mook Poutine làmb la Ada Fass sama booy bi yàlla ko yàlla génnee nag mu ñëw ñibbisi boobu noonu barki Seydi daa wax a bet non cat waay cat xamani cat mooy loolu cat da lay tam sa biir ba mel ali la ngi kii mooy sodu Diop de galaaj mais doo ko gis kol day kolu laqadu ko am su dëra la kii seex la de loolu sa xamul de kii di seex ak mën a fecc barki Serigne Baba Mbacké mais Siteu mi dama bëgg nga wax si Siteu bi dama bëgg nga wax si moom quoi ba pare est-ce que moom Fils de Tigre war naa taxaw ndax Fils de Tigre indi na mbër mu daan ko Fils de Tigre bi dama probable moo kooku di yéeg si diin di daanu nga xam kooku fii la ñëw si diin marekay fii nga xam doo ma baax yow gars yi ñooy wax ne diini fii booy kaa ma xamal leen de ñëw na di entraînement fii xanaa doo leen bëre de moom ngejj ga war ngeen bëre ngejj ga gis naa fa ay ponkal yoo xam ne yow indi daanu foofu diine foofu noonu dañuy bëre nga naa ma ne ñun gaanoo ñu ay mbër yooyu noonu de non non ñoom ñu mën a jëf yow yow ñoo ñu daan suñuy mbër fii nga naa ma ay lii dañuy bëre ñoom de jommi laa la wax sa laa la xaalis gàllam la koy yóbbu yaa may dégg ay gaanoo yooyu noonu ku ko si bëgg na nga dem lem ba mu doon toog nga ne bu leen boole moo kan Diop Serigne Ndiaye Diop bu ñu leen boole ñaar ñu war a fay xaalis duñu bëri nga ne mu bàyyi ay millions dem Diop ñaata ñu nekk si gannaawam ban 100 bokkul 100% moom mi ngi Fass ñun dañu bëri waa Fass de ñun suñu 100% bi ñun yëmbal fii lañ juddoo Matanika yëmbal lañ juddoo yaa may dégg Matanika yëmbal bii lañ juddoo yeroo fi màgg fi yaa may dégg Cobra mooy sama gaayan mi ngi Maroc yaa may dégg Serigne Ndiaye dafa daan man damay wax dëgg de man du ma lekk fii lakk de man damay wax dëgg defet boobu métti man dañu wala dëgg bu ku wax gémmi waxul dëgg wax ay fen defet boobu noonu laala danga daan n'est-ce pas daan na ko wala daan ko Cobra boobu la demee fan Maroc yaa may dégg moom nag kum gaanoo Serigne Ndiaye kum gaanoo yàlla la yàlla jàppale seen gaan mais man 100% bi ñoom ñëpp ay ndaanaan lañ ay champion lañ day gën a yokk su ma si gisee nit si interview 100% bi nga dem fi 100% bi nekkoo mbër di def yëfu naa fekk ngeej gaak foofu soriw damay ñëw fekk la foofu wax la lu ma lay wax ndax ñun fii lépp lañ fekkee kenn mënuñu nax ñun dañoo dund lamb ba xiir waaye yow ma yor samay bàyyi bajaan yoo xam ne nga naa ma ay xiir waaw ñu tàggatoo sama patron Gana Kebe yàlla ko yàlla defal jàmm
kooku entrepreneur maa bëgg nga jàpp si boole nga dagal ma ko liwal ma ko kooku mooy jaay ngejj ay terrain foofu ku bëgg Malika place non dama bëgg ñëw kooku day jox mbër sax isa maa ngi waxoon pour mu dagal mbër foofu Malika place foofu benn terrain dina ko fa am ne mbër mi Diop borom soo bi dina ko fa dagal terrain rek Gana Kebe dama bëgg gars yi jàppale ko isa day xëccoo maire Kër Massar te fii moo jur Kër Massar yëmbal non ma bëgg nga ñëw boobu ñëw mu na la may dem partage ak kooku fii si Malika fii te foofu terrain la seer ay 30 millions 40 millions 50 millions mën na la ko may le seerul de mën na la ko may waxuma loolu de day xëccoo maire Kër Massar bi yëmbal moo jur Kër Massar te doomu yëmbal la Gana Kebe ma bëgg nga wax si moom booy naa ko ñëw jël mu wax moom lu mu nat si commune bi da ko war a ñëw ay sëñ magu ñoo géré foofu waa Ngejj Gaf ay Baye Issa Baye magu booy Liss Ndiago day lamb de barki Alxuraanu Karim man ba léegi maa ngi lamb nii lu leer la ay Baye kan laay ni nekk samay mbokk Ngejj Gaf foofu sama territoire ay laay ñoo caatu Yoff ay kii ñag ay ñag baalo laal leen ni leen Ngejj Gaf nga xool bu dafa nekk de xam nañ fa ne foofu jalba laaj leen yow ma bëgg nga ñëw fa si boppam nga sangu si ndoxu Ngejj Gaf foofu ziar fa non ndox foofu da ngay sangu foofu barke la foofu boo fa ñëwee sangu da ngay gën a tàq yaa ma gën a xam nga di bëggee gars yi di bëggee Baye Fall yaa ma gën ay maire Modikan sama maire xam nga maire Modikan moom daa bëgg xaalis waaw yaa ma gën a xam di bëggee Baye Fall fii ay Amet ay Takandeer Njugo ay Takandeer waaw Cheikh Mara mi jantal meen la jeune Mara la boo yëpp moo la jëndal ouverture ku baax la ku ñàkk ñaan usine nag dafa war am combat usine nangal ma ak bay Pafal kooku dafa war am combat si bu 205 am na combat gars yi na si yëpp jàpp moog laay biri siri usine am na combat moo kan la kii Boy Saloum moom na day jël mbër yoo xam kenn du leen xam moom usine moom bu ñëwee dinaa wax ak nday moom ni ko yow dool jël nday combat yi ba ay Boy Saloum kii Boy Saloum mooy kan fu mu dëkk waaw usine ni ko jox ponkal boobu di arte buñu dañoo tamit ànd ak Liss Ndiago usine nañ ko jox kooku waaw ba ñu day kan la ñu ray kan na ko jël mu neex ñu def ko lamb dër bi classico bi man jàppagul benn mbër la wax mi su lay gay de kooku mooy sama mbër de kooku rek sa mbëri la daan nag sa mbëri la daan non waxu nii la rek mais bu tey de waa yëmbal man yëmbal laa faral booy dégg nga man doo wala yaani di dem écrit Fallaye dem di topp Malo Séral Diop 1 li ma wax yàgg na de boobu booy fii bëri judduwuñu booy am na booy xam fii judduwuñu de dafa dem di tarbiwu di seraan lamb foofu noonu liw mu met am ñoo xam ne dañuy dem ba lan sax di seraan Siteu Liss Ndiago dañoo bokk loo xam mënuñu si am na booy yoo xam ne dañuy dem ay gaanu Siteu lañ yëmbal fii amul booy boo téye téléphone du gisoo ko moom Siteu mënuñu wax si moom lu baax lu rafet te kooku dafa gore ku baax moom boo koy wax lu bon moom da ngay tàq rek da ngay saxaar rek waaye doo tàq loolu moom amul sax wax moom Siteu moom du ma ko wax dara lii ak lii yaa ma yéen xam nga di bëgg ñëpp Malo Séras nag mention spéciale kooku moom wàllu loolu kooku du ma wax sax sa way waxam lay daxa maa la ko mën a wax nee naa la kooku daa tuddee lawbe bu dul wax lawbe bu dul wax est-ce que xam nga ko mooy lawbe bu dul wax rek mooy Malo Séras du wax lawbe bu dul wax mooy dul ma ko bu waxee la musiba am la te Malo jirim la bu heure bu ma xëy di xëy jaar Ngejj gi damay ziar bopp bi te xam ñëw si joxal ma soose bi nga xam ne wax rek lay def nee na boole waaw mais Siteu moo duñ wax moom parce que mais non maam ay seex lañ waaw maa moom ay seex lañ waaw heure bi nga xëyee ñooy dem Madikan bokk ndékk bokk añ bokk reer Thiès sama seex la ñoo bokk kii ko mais kii ko Ngejj ga waaw nee naa la Siteu moom jàmbaar duñ wax moom champion la parce que moom ay social yi muy def moo duñ wax moom ñun Liss Ndiago la ñuy bëreel léegi mention spéciale du nuyu Diaz borom ma Zeng boole kii sama waay la bak Serigne Bamba lu mu jaayul baaxu jàmbaar di sant ay ñoom Papa Kara di sant waa yëmbal 100% bi ñëpp tuan ay ñoom général Malika ay ñoom Bouba ay ñoom Babou Jaxal gars yi ay ñoom Papa Dia ñoom Armé gars yi ay ñoom Siteu di sant tima ba Sëñ Saliou sama xarit la sama jigéen la sama lépp la fu ma fekk damay teral ay ñoom Jole gars yi ñoom Laay bu Diop 2 waaw gars yi ay ñoom Dogo ay ñoom Kalaat gars yi di leen sant di leen bëgg di sant ñëpp di sant góor a borom Kër Massar waaw gars yi nee naa leen nañ waaj incha allah rabi avril lu bees tàkk lu neex lu doy waar ma jàpp Babel duma ko parce que moom nee na mooy dofu Liss maay dofu Diop 2 Babel ma jàpp la duma la daan la Liss Ndiago Diop 2 jàpp ko duma ko daan ko nee naa la lu bees tàkk lu doy waar baki Serigne Bamba duma daan rek waaw olof ñaar nee na ndox lu baa yoon ñi maa ngi sant tamit mention spéciale waaw non ko wax ma ay waxam parce que mënoo bëre sama rak ngay xëy di zumbale loolu ñàkk jom weesuwul loolu nee naa la am na loo fàtte am na loo fàtte mooy lan soo lakkee dëkk bi tubaab bi jàpp la lii la laa waaw maa ngi santaale Dum Sal aussi Sël Mara Dum Sal maa lay ziar loolu jox sa wàcc waay Dum Sal mais Sël Mara moom jàmbaar la si biir jàmbaar yi waaw joxal ma Cheikh Touré boo kor bi ba léegi gars yi gisuñu quoi moom doomu yëmbal quoi fi la dëkk kooku suñu terrain la bàyyi xam nga yaa ma gën a xam
kooku supporter borom soobe la kooku bilaay walaay taalaay xam nga yàlla ko yàlla yërëm xam nga te xaar ko àddina xam nga yaayam tamit ñu koy di ko lii bu baax xam ne nii la àdduna moom yàlla moom bu soxlaa rek kenn du lii yaa ma gën a xam. tey doguma la foofu mais yàlla li mu def daa gën. ndax lii tamit tax na tamit ñu bëri gën a yeewu si àdduna. yooyu sama jar ba mu raq bi na ko demal si yooyu daa wóor yii gaan mooy loolu gars yi dafa métti gaan mais yooyu la tamit bàyyi yooyu tamit bu dëgg neexee dafa métti tamit nag quoi parce que alxuraan kam yow gaan ñu mel ni fii yow xoolal fii boo da ngay gis fii yoo xam ne ay étranger leen sax dañuy tëj suñu doomu réew fii def nañu ko ñu bëri ñoo xam ne xamuñu waaw dañ ko xam da ngay dégg ñu naan ay fii lii woo lii barke Seydina moom boo sama gaan fils de Malo Ibrahima sama gaan la quoi kooku tamit yàlla ko yàlla yërëm te xaare ko àjjana man dama ko tuddee doom sama taw bu góor moom laa ko tuddee te ñu ñëw la ànd man moom Diop de Cité bu 205 borom baax la yaa wax Mor Thiénaba gi xam nga Mor Thiénaba moo dugg ba Thiénaba moo yor Diop de moo jógee ba Thiénaba ñëw fii créé fi titre roi des arènes xam nga de moo xanaa moom moo osé moo mën kay ba pare sëñ Mor mel ne borom Malika maa ngi koy ziara di ko bëggee Mor bi sama waay la googu ku baax ku ñàkk ñaana ngoog barke Serigne Bamba Mbacke xam nga Alaaji Mboyo ay Aline sama gaay yaa ma gën a xam ay Maam Thierno ay Amel Mayga boobi ay Mutaaru Pël bi waaw Mutaaru borom cele yaa ngi Pël Diop 2 bi kenn du moom ay kii ay dusal gars yi maa leen ziar di leen bëgg ay Diop 1 Maam Seck mi ngi fee jaay café xam naa su ma ko xooloon Diop mu na ma rayaale fee la jaay café si kaw téléphone gars yi da leen dem foofu di jënd café yaa ma gën a xam maam muy jaay café kaw téléphone fee si Merlaay xam nga Merlaay waa Yaraax Merlaay mooy jaay fe Merlaay yëmbal amul ku ko xamul kooku syndicat lay dem indi fa buru bara fuusa lépp di ko jaay ay jaabari ay mangok gerte lépp Merlaay kooku ancien la suñu mer ku ñàkk ñaan ko moo yor ay Diop doy boo yëpp ay Cité bu 205 ay Ibu Ama ñoom ñëpp moo lañ yar yëmbal yàlla fi jàmm yàgg xam nga ñëpp ñu xëccandoo dóorandoo doon benn yaa ma gën a xam yëmbal bu ñu fi dëkk yàquñu xam nga ñu fi dëkk yàquñu kon ku fi dëkkul rek waaw ku fi dëkkul waroo fee yàq dañoo war a defal mu naaj xam nga ñu doon benn yaa ma gën a xam ku fi yàq man maa ngi fi de duma fan yow ku fi yàq ñuy wax ba nga génn fii xam nga ay ñoo Asu Ndiaye Awa Ndiaye sama jigéen ñi ngi nii barke alquran bu dee am nga woo ñëwal ma boo laag moom mu defal boppam bi si gratuit nag indi ko Asu Ndiaye gi Awa Ndiaye ko keneen gi kan la ak mami waaw mami kenn du yéen barke Serigne Bamba yu awa ngi mbala xamee soo mu ëppal la kii mais yow yàlla sa jàmm yàgg yow barke alquran karim ku ñàkk ñaan yow boole sa site bi yàlla gën a nekk télé bu mag a mag heure bi ngay ñëw dimanche xam nga di waxtaan ak gars yi xam nga di ko teg gisoo yu ama ëppal na léegi kii dafa ëppal la kii te xoolal te loo sa xamul la boole barke Seydina Muhammad loo sa xamul dama ko xaar ba mu ñëw lii bett ma woon te dama ko xaar ba mu ñëw kii yu ama mi parce que maa ngi ay seex lañ. yow sabar moo la arrangé ñuy dóor ay sabar yow sabar moo la arrangé. ay waay Siteu bëgg naa moom combat bi la nga dóor ma Siteu la mu jeex wala xam nga man dama doyal si yow xam nga da nga baax. yaa baax kii ak sama patron Cheikh Mbacké. su ma ko waxoon de Alioune ba ma ko waxoon de kii en day jël fi ay nit di leen fay suba gars yi war a sarre sax yéen booyee mais man damay xëy sama site ba ngejj ga foofu ay téere lañ fay jaay yaa ma gën a xam man sama niveau dépasse na ay moom mooy pàq bi fii moog Cheikh Mbacké sama mag bi nag tabara egsi la ma dig munu ma ba léegi ñëw boole wax la wax da nga war a wax si yow Siteu gars yi nga war a jox combat nag Siteu mii dafa war a am combat tamit quoi ak mu jara xaw mu jara champion ak Bébé Talla xam nga mafia bi ay Bébé Pape Fall Barre 205 moom daa bañ a dem moom comme Amel Ndiaye moom daa bañ a dem daa war a combat moom ay Thiass boo yooyu Thiass sama boole boobu gis nga bilaay doomu yëmbale boobu moom boole barke Alxuraanu Karim boobu non la ma waxul dëgg la kan boobu aussi bëri nga naa mu ne boobu ma xam ko yàgg toog di ko seetaan mbapat muy bëri nii moog booy ñoo jóg ñu bokk ay takkusaan mbapat yoo xam li ay Bouba Baldé beneen Bouba bu jëruñ xam nga ñooñu dañoo war a am combat booy noonu xam nga ay avenir ay booy nekk ndaara lañ samay gaañan lañ ñooñu moom rek la fi day xañ a wërsëg barke Alxuraanu Karim samay waay lañ ñooñu dañoo war a am combat xam nga yëngal gësam Bouba daa war a am combat beneen Bouba daa war a am combat mu du Kolobaan sama doomu ndey sama seex sama sima yu ma dul laal fil bi waaw mu du Kolobaan sama gaañan xam nga ak xari bu local yaa ma ak mbay photographe yaa ma gën a xam yëmbal Babacar ba nee ne sama doomu nday kooku moom noonu laa ko namee Baye Mandiaye kan kooku wax naa si moom kooku par naa si moom bu yàgg man su ma waxee wax du ma si waxaat ba pare yow boole yàlla la yàlla defal jàmm sa kiis télé bi doon ay télé yaa ma gën a xam yow rek la fi day xañ a wërsëg bu la neexoon mu nga xamay def suñ jëmm ji tamit ndaw na trop mais xeeboo ñu benn yoon di bëgg booy ndaw yi nekk fii yëpp dañoo war a dem jàng ji mais gis nga ñu ngi taxaw di waxtaan si Diop de léew li ay bàcc dit man bàcc mel ne ay Mbaka ay Moussa Diatta xam nga yaa gën ay Cheikh Mbuub xam nga gars yi ay Abdou Khadir ay Moussa Kalam doom day Diop 2 xam nga ne kii mooy borom birel bi
yaa ma gën a xam Thierno Ka kooku kenn du moom barke Serigne Bamba kooku jëttal Mara la ak kii Cheikh Mara ak Cheikh borom jinne Cheikh Tourat kooku moom waaw lu mën a ñàkk fa mu am dama koy wax moom tamit yaa ma gën a xam yàlla Sénégal la yàlla fa jàmm yàgg xam nga yaa ma gën a xam Cheikh Touré tamit gars yi soxla nañ koor bi tamit indi ko ay mboqam tamit gis ko ñu denc ko si denc bu rafet te nag ñee nag duñ leen ko baal tamit de man moom ku ko baal moom du ma leen ko baal moom ñooñu duñ def loolu dafa ñaaw tamit quoi xam nga tamit yooyu noonu tamit gars ba dëkk yooyu boo fa demee tamit lu daw boo ko fa defee mun nga am na ñoo xam ñi ngi si biir foofu jéele foofu noonu gars ñu def leen met tamit kat gars tamit dañoo war a dawal yërmaane tamit nit ñi gars ñoom bu nekkee fii dañu am jàmm ñoom fii suñu doomu réew fi bu leen tooñee da leen tëj sam benn gaan fii ay doomu xaw ma ñage xaw ma tëj nañ ko fi te deful dara ko tooñ ñu yóbbu ko tëj ko mu lii waaw ñu tëj ko tuyee xam nga loolu tamit lu ko gën a ñaaw tamit te loolu jàmm la te loolu gis nga ñoom tamit dañoo war a dawal yërmaane tamit quoi tamit jàpp si tamit da bàyyi yooyu ñu def suñu doomu réew tamit gaan te kooku tamit yàlla ko yàlla yërëm te xaar ak ay na te bu dee am ñu fa nekk tamit dañ leen a téye tamit yàlla la yàlla sàmm ba ñu ñëwaat fii seen mbokk xam nga nekkaat seen jàmm yaa ma gën a xam mais tamit man moom ku ma dégg sa ay pro lii lii yow nga teg si condition yu leer nga dem fa ndax yi dafa métti tamit quoi xam nga moo gën a wóor tamit quoi ndax yéen ñii tamit gaan dafa métti tamit quoi bu dëgg neexee tamit quoi gaan xam nga Sénégal jàmm xam nga Sénégal jàmm mooy lépp fii dañoo am jàmm fii tamit de na fii am nañ lépp am nañ ay seex am nañ ay seex golo am nañ sëñ Sidi alxuraan ay sëñ Sidi abo sëñ abo mit naa yëmbal sëñ xam nga ko sëñ abo yëmbal fii la dëkk kooku dafa dem mu lay de baddil kooku mooy borom mbir la kooku ñun am xooloo yu ñu am foofu noonu ñun loolu leen namm mais tamit gars yi fii jàmm dafay war a am tamit quoi barke Seydina Mohamed képp ku nekk di topp borom soobi rek maa lay bëggee si bu 205 da am combat xam nga yàlla ko yàlla defal jàmm mu am xam nga mu am ndam taw féexee xam nga ak Poutine waaw booy Poutine waaw bo boobu moom daanaa la moom ay sigil boo yëpp am nañ combat ku si am combat yàlla may ndam xam nga kuy moo mën alliance bal la rek kooku nga xam ne lu mu amoon yëpp sànni na ko fële nga amoon nii waram kuyan noonu boobu daa dof booy Poutine moomu boobu fu mu dëkk xam naa ay ndijaayam xam naa ay papaam de boobu ndijaayam la gisoo est-ce que gisoo boobu am na ay ndijaay mbër de booy Poutine moom noonu daanaan la de na góorgóorlu rek déglu moor ko suuf mu teg ko si code yaa ma gën a xam ñun làmb kenn duñu si nax lépp lañ mën barki Xaadimul Xaadim Diop mi la fii la ko jàpp di ko takkal nee nañ Diop man amul garde ñoom xaaw loolu waa jàmm loolu yàlla nee nañ dañuy door Diop mu daanu seen génti ndax na leen ñoom nañ dem xoolee loo xam ne moo leen arrangé nañ ko jéem a wéer si bëre ñu jéem la daan ñu dem ñibbi kii dinaa ko yóbbu stade mu nekk fa di benn ak Liss Ndiago fu mu ko jàpp day tëdd man Liss Ndiago man nawloo ma ko si bëree ndax xam nga nawloo ma ko si bëree Diop dafa bëre ak ay moromam daan leen kan la Liss Ndiago bu ko defee booy bi damu tànk bi xam nga yaram daa fëna waa defal naa daxa daan moom ay doom loolu moom la considéré daxa daan jël lan Liss Ndiago Pokola jàpp ko mbéj ko mu tëdd mu ñëwaat Pokola entraîné une semaine ñëw waaye yow Pokola bu entraîné booy moo leen mën de yàlla ko yàlla dafa jàmm sax moom mi ngi morak yàlla tele jàmm ñëwaat nekk si boppam dimbali mère Kumba Baldé xam nga yaa ma gën a xam billaay walaay taala Pokola tamit jàmbaar la champion la mais Diop de moom mooy njool bi moom kooku moom xam nga kooku moom yaa ma gën a xam moom booy bi si nekk di balballu ñëw fi naan ay Diop de wala lii wala di nga dégg daale kooku moom dañ koy may jàmm moom Diop de daa def loo xam ne fii ñoom ñooñu kenn du ko fi def kenn du ko minimiser di ko fooyee naan ay góor jigéen wala lii góor jigéen wax bu bon dëkkul fu mu jëm fu mu cosaanoo la lii kan sa morom góor nga tiim naa ko góor jigéen moom mooy góor jigéen waaw man dinaa taxaw di wax loolu na yow man si du ma ko wax naa ko nit góor jigéen li wag li di wax di sosal kooku barki xëy dinaa mu xam bu fekkee loolu muy wax si Diop de dëgg la yàlla bu ma tasante Serigne Touba yoolu mal xiyaam laa la billahi wallahi wa taala boobu déranger bu taxawoon moom Liss ñoom ñett ak Laurent mu taxaw saago Diop kese taxaw nokk si kanamu ñoo Liss man maa la ko wax bindal Diop nag booy bu ko si yaakaar déglu rek ñu ni tamit dañuy làmb kase Diop booy bu ko si yaakaar laa la wax da ngay mbane wala lii mu naan ay maag Laurent wa àndoon Laurent moom noonu Laurent waaye bu ma taxaw Laurent Fallou rakku Diop est-ce que gis nga ko yow Fallou boo fa ñëwee si kër yi moom ngay jaawale mbër bi de moog Laurent ñu taxaw waxuma la déranger moog Laurent xam nga déranger ay Laurent mooy seen baay ñoom xam nan Laurent mooy seen baay Laurent mooy seen baay di koo wax mu la Laurent ñoom koo wax mu la waxal Laurent ñun nag waruñu yooyu kii da am na fi ay mag ay Gérard Malika ay Diop 2 Diop 1 ama yenn gars yi foofu noonu ay ñoo Blazer gars yi noonu ñëpp Diop mi ngi seen ginnaaw waaye amul benn booy bu koy këll-këlee wala lii wala man loolu xam naa ko moom ku ko si këll-këlee dinaa dugg foo xam ne laa la wax waruma faa dugg te di nga tax mu dugg fa lu leer la ba pare Seck Koccal borom Seras kooku sama waay la maa ngi koy sant di ko gërëm Seydou Mariama kooku moom bu ma ko waxul woon moom gorew ma Seras fan ñun Seras moom nañ jël lépp ñun yëmbal lañ moom garaawul
yëmbal lañ ko moom jël lépp ba mbëbës waa mbëbës daaru kaw kot ba pebo sama njaago bi foofu ba Kër Massar fépp daaru cubu xama kunung Tiwaan Pël Namara sama mafia bi foofu yaa gën a xam daaru bi foofu xama bu Siteu moom bu Siteu xama Namara boobu ba ma fay ñëw di fa taxaw di fa samp di yor sere di fa gaare ko ñu Bu Siteu foofu noonu Bu Siteu samp fa ma wax la ko bu fa la ñëw fekk ma fa ñu bàyyi ko ak moom foofu bañ fay dem dafa nekk ñoo dem maalo dafa dem dafa lii barki xaari mu xam ne bu ñëw fa mais moom yàlla ak dogob jaama pexe moom yàlla ka faa may moo loolu na ko fa yàlla jàppale moo gaay foofu mafia bi lii mais bu la ma ëppale foofu dara foofu loolu la ma fa ëppale du dara maaye bu ma moom Namara waaw na la moomee Namara bu fa la moomee Namara tuuti force dafa am daa mel de waaw kon loolu kay moom fa Namara loolu dafa am loolu la jël ko sama wax ji nag moom kum déranger kum liiw rek loolu je jeune pas Diop de du mbëru Ebeltayen feccul ay gaay yooyu ñuy def xaw ma saar xew yooyu noonu ñuy jël di lëmbal def seen yooyu noonu ñu koy taxal ay jël Diop du mbër boobu kii mbër kaamil la kii ndaana la daa rampe def lépp si làmb amul booy ne booy bu koy këll di ko lii booy bu si bëgg ku la neexal wala booy bi Diop du neexal benn mbër te bëggul ku ko neexal day taxaw yow liis foo taxaw laa la wax mu fekk la fa kii nekkul saar mbër yooyu ñuy këll di nga bëre di nga xeex bu yow nga xam ko de barki Serigne Bamba boole yàlla sa jàmm yàgg xam nga dund 111 ans no ordonnance xam nga mën naa ñàkk ba say mel ne baawal non ba ñàkk ka yow nga dund sa ordonnance dund ba say mel ne baawal boole ji dérange boo na ay boo jóg mooy góor jigéen dérange yow yaay góor jigéen mag bi barki Serigne Bamba moom mooy góor jigéen mag bi dérange man yu ama bu jëf dafa raw soobi yow yaay góor jigéen bi yow dérange yow waaw ci la góor jigéen mag bi ci war na taxaw na ay boojo góor jigéen te champion bu boo jóg yaay góor jigéen bi maa ngi sant ñëpp bëgg ñëpp di sant Thier sama xarit sama waay sant Diaz ci moom saa su ne faa ma sant ko ndax sama waay la di sant ak ñoom Mboya ak ñoom Maka ñoom Moo ak ñoom Bàcci Laadum di leen sant di leen gërëm waaw di sant Abdou moom sama waay la mooy rak Thier ko jàmbaar si jàmbaar yi waaw maa ngi sant képp kuy daw oto mbali maa ngi sant la képp kuy daw oto super camion yeeg Mercedes yeeg Pocolin yeeg waa terrain yeeg cag-cag yeeg yëmbal ak Malika benn braaw ñàkk rob ale ba ñaax ñëpp maa ngi sant di leen gërëm nee naa lamb ji incha allah ngeen xaar ñu lu bees tàq lu doy waar na mel ne mbaxalu ñebe gaaya jaajëfal nañ leen li leen leen indiloo maa ngi nuyu Falla borom téléphone bu baaxee di nuyu Falla borom Diamond Choose maa ngi nuyu Fallou maa ngi nuyu borom yére yeeg borom lépp di wax gars yi képp comme programme bu mu mënta doon bëgg ku la ko filmer wala ay photo rek boo ñëwee incha allah dañuy ñëw waaw dañuy jaay ay yére gi yëpp am na ay natt yoo xam ne chaque jour 350 ngeen natt chaque 10 jours bu nekk 2 personnes teggi di wax gars yi gaal yi nga bokk yem noo trop di nuyu Korka sama jour bi ñàkk jom la du passé bi football ñàkk jom